di ñaan suñu borom ba jàppale ñu ba kàddu yëpp mu jubal ko naa li nga xam ne bëgg nañ ko waxtaane di ñaan suñu borom ba dimbali ñu si mooy l'éducation des jeunes yar bi nga xam ne moom la ñu war a jox ndaw ñi jéggalu nag képp ka nga xam ne borom niveau bu kawe la ndax ñun borom xam-xam yu suufee yi ñooy waxtaan ñeneen ñi moom dañ fi toog lu wëtt la ñu rek wax ji daanaka pour ndaw ñi la bu ñu ne yar nag il va falloir déjà ñu waxtaane ban façon yar la ñuy wax ndax le plus souvent li tax ñu nit ñi duñu déggoo mooy dañ dul bokk ay point de vue baat bi sax daanaka firi na boppam point de vue fi nga toll di gis si misaal ma nekk ki ma jàkkaarloo bu ñu rëddoon chiffre bi nga xam ne mooy 6 suñu kanam bu ñu ma laajee sama point bi ma nekk dama naan 6 la mais ki ma jàkkaarloo bu ñu ko laajee dana 9 la kon ça veut dire que mbir mi li muy doon mu ngi aju si yow fan nga taxaw ak man fan laa taxaw moo tax nag bu ñu naan yaru ndaw ñi il va falloir déjà que ñu jubóo si ne bu ñuy wax yaru islam la ñuy wax ndax bëri na nga xam ne mën na yar nit mais ñun bu ñu ko gisee dañu naan kii amul ab yar am na nga xam ne bu yaree boo gisee li mu yar da nga naan amul ab yar li tax nga ne amul ab yar li nga tuddee yow ab yar ak moom li ñu tuddee ab yar ñoo dul benn moo tax si misaal man mi nga xam ni dama gëm ne àllaaxira am na li may jàppee ne mooy yar bu jaar yoon bokkul ak keneen ki nga xam ne moom gëmul yow ma xiyam dund ak àddina rek la gëm ndax bu boobaa ki nga xam ne dafa gëm yow ma xiyam bokk na si li muy tuddee ab yar bu jaar yoon fexe ba nit ki lépp lu muy lekk day teey lépp lu muy lekk day dagal lépp lu muy sàkku jëfandikoo rek day xool anam ba ndax baax na wala baaxul kon kooku bu ñu nga gisee man mi gëm yàlla gëm yonent bi gëm na bés penc am na gëm malaaka yi gëm téere yi dama naan kooku am na ab yar bu fekkee nag dafa ne dañu def le contraire dama naan bu boobaa nit ki amul ab yar mais nag bu fekkee ki gëmul yowmal xiyam la moom buy yar ndawam du ko yaree ay lii riba la wala du riba parce que gëmul ne bés penc kooku dinañ ko laaj ay compte ay cay mbiram pour wan na la kon ñun li ñuy tuddee ab yar mu ngi aju si kan mooy àtte kon lii ñuy waxtaane yar la ba nga xam ne ci l'islam lañ koy tënk le plus souvent aussi damay wax ni buñ ma waxtaan loowee ci ndaw ñi man si mag ñi laay waxtaan te dafa am une bonne raison si misaal bu ñu waree def benn compétition defe naa Sénégal li ñu gën a xam ci wàllu sport muy football defe naa nit ki war a dem par exemple ci benn compétition bu mag ci wàllu football defe naa kooku giiru dundam yëpp dañu koy tàggat di ko entraîner parfois sax ñu wutal kay match amical ngir entraîner ko ba match officiel bi bu ñëwee ñu classé ko ngir nag mu prouver li nga xam ne loolu lañ ko jotoon jàngal léegi nag bu fekkee man par exemple dafa am benn compétition bu mag bu ñu war a jaayante entraîner wu ma xaw ma la mooy règlement football xaw ma luy hors-jeu xaw ma luy coup franc ma xaar ba compétition bu jot ñu ne dugal ma si terrain bi defe naa yàq laa fi nekkee loolu nag mooy misaalu ndaw gis nga ndaw dafa am compétition bu rëy bu koy xam compétition ba nga xam ne adversaire bu rëy la muy Iblis adversaire beneen bi kàlla muy suñu bàcceel avant match bi nag di tàmbali yàlla daf ñu xiirtaal ci na ngeen tàggat ndaw mi jàngal ko règlement jeu bi yëpp bu ko defee bu ñu sifflé match bi rek mu mën a xam nan lay jaayatee ak Iblis waaye nag ñun tey contraire bi la dañ ñu bàyyi ñu toog xam ñu lan mooy règle islam xam ñu lan mooy riba xam ñu lan la yàlla digle xam lan la tere ñu jekki saa nag yàlla am na mu feeñal ci góor gi mu gént wala bu fekkee ku jigéen ki la mu gis mbaax ñu ne ko match bi commencé na yàgg Iblis yi la ngi noonu yàgg sa bakkee la ngi noonu mais kon kooku il est déjà à la merci de Iblis parce que kenn préparé ko ci loolu moo tax nag may faral di wax ne am na li nga xam ne avant match bi di commencé sax avant ñu jàkkaarloog Iblis ñoom ñu ngi déjà à terre te li ko waral nag mooy préparé ñu ko pour ngeen comprendre ma ba léegi ma jox leen beneen misaal tey réew mi bu ngeen seetloo ñi fi nekk tey li ñuy kaas mooy ni ñii leen jiitu woon dañu sabooti mbir yi ba ñoom bi ñu ñëwee école ñu fekk fi ñu mën a liggéey mais daanaka réparation rek la ñu nekk ndax daanaka lépp dañu ko yàq
attew ma leen de misaal la rek pour ngeen comprendre li may wax loolu nag mooy suñu misaal entre environnement bi waajur yeeg yooyu ak xale bi gis nga xale bi ak waajuram yi mooy ñaar ñi ma leen wax ndax xale bi avant muy nekk mukallaf ay waajuram ñoo gàddu responsabilité bi yëpp ci wàllu yar ak lépp gis nga waajur dañu war a préparer terrain bi de sorte que bés bu ñuy def passation de service bés bu ñu naan yow doom léegi sa waajur nekkatul sa kilifa di nga jox moom léegi day fekk mu doon nga xam ne stable na ci wàllu diini ak lépp léegi mën na doxal bopp kon bu fekkee waajur bi deful woon li nga war ci doomam et tout ça day mel ni kon doom ji ba léegi mu ngi à la merci de Iblis xamul lan moo koy war kon day mel ni yàq na léppam léegi nag moom mu ñëw war a taxaw te kooku nag pour mu redresser wu problème lay doon moo tax nag ñi faral di wax ne c'est en temps de paix que l'on prépare la guerre jamono ji nga xam ne nekk nañ ci jàmm si la ñuy waajal li nga xam ne mooy ab xare bu ñu war a def mais duñu xaar nag ba xare bi jot ñu commencé naan nit ki ni nga téewee arme flèche bii ni nga ko téewee lii mooy stratégie bi non non avant lañ koy préparé ci loolu buñ ne prix nag sifflé xam na naka lay jànkonteel ak ki nga xam ne mooy adversaire bi Iblis ak bakkenam moo tax nag mu am solo lool avant ñuy wax ak ndaw bi ñu wax ñi nga xam te ni ñoo constitué environnement moo tax yar bi man en deux parties laa ko diviser le plus souvent li nga xam ne mooy yar bi jóge ci environnement bi xale bi nekk maanaam parents yi famille bi voisins yi maanaam dëkkandoo yi parfois école bi tamit da siy participer ak li nga xam ne moom lañ tuddee ay fréquentation bu ñu jógee ci loolu nag c'est li ñuy dugg ci beneen point bi nga xam ne moom laa tuddee auto éducation mooy xale bi moom ci boppam bu demee ba nekk mukallaf naka lay góorgóorloo ci yar boppam. benn xam-xam bu ñu naan imam Mamadou Daffé dafa wax ni l'enfant est un terrain fertile mu ne il est tellement fertile qu'il absorbe tout le bien comme le mal mu ne ci misaal xale bi mu ngi mel ni ab tool ba nga xam ne suuf si dafa nangu nangu nga xam ne loo si ji rek day daal di sax mu baax comme mu bon te loolu nag mooy misaalu xale bi terrain la bu fertile suuf la su nangu lépp loo si ji rek day daal di nangu yéen xam ngeen ne suuf moom samay sax mu may gën a xam lu jëm ci wàllu boobu waaw parce que def naa loolu tax dax ñu xamante lu jëm ci wàllu may ak yooyu xam ngeen ne suuf si am na ne muy mel lépp loo ko jox rek mu delloo loolu moo tax nag suuf soosu kon lépp loo ciy def rek da nga koy xam moo tax nag yow parent bi am sa doom il va falloir que nga xam ne terrain boobu loo si ji loolu la lay delloo kon il va falloir que nga toppatoo ko bu baax ba lépp loo si ji rek mu doon la nga xam ne lu baax lay doon moo tax nag yow parent bi éducation xale bi dañ ci am une grande part de responsabilité léegi nag kañ la ñuy commencé yar bi waajur bi kañ lay commencé yar ak doomam ndax le plus souvent ñu dañuy dégg sax maa ngi day takk jabar rek tey saa ñu dégg mu naan non léegi man responsable la est-ce que yaa ngi soog a nekk responsable xam nga bu ñu basé woon déjà si xaris bi Yonent alayhi salaam wax ne képp kenn si yéen responsable la te responsable bu nekk dinañ ko laaj ëllëg yow man xiyam li nga xam ne moo nekkoon ay responsabilité dem na sax ba wax ne yow mi xam ne yaa moom néeg bi sax dinañ la laaj ëllëg si mbirum néeg bi nga nekk xam ne yaa ko moom sax ëllëg mbiru néeg bi dañ la ko laaj yaay responsable bi léegi nag bi gën a jege mooy say responsable cër say loxo say tànk say gët say nopp yooyu yëpp yow yaa nekk le responsable te ëllëg itamit dinañ la laaj ay responsabilité lu jëm ci wàllu loolu moo tax nga dégg nag yàlla dañuy wax suratu Yaasin naan leen ëllëg bu ngeen ñëwee damay tëj seeni làmmiñ seeni loxo ñooy wax ak seeni tànk ñooy seeni ci lan ngeen nekkoon di nga jëf kon da ngay gis ne yooyu noonu ay responsable lañ kon il n'est pas dit que ni boo amee soxna si ngay wax soog a nekk responsable mais responsabilité tàmbali na bu yàgg léegi nag kon yow ki nga xamante ni yaay responsable jëm ci wàllu doom kañ nga koy yar ci sama xalaat bu gàtt yar bi mu ngi tàmbalee ci yow kan nga doon yar bi mu ngi tàmbalee ci kan ngay jël pour mu nekk soxna ki nga mooy soxna si nga xam ne mooy nekk sa waajuru doom ndax bokk na ci li nga xam ne wareefu waajur la jëm ci doomam mu utal ko waajur bu baax te nag ci wàllu bopp da ngay gis ne parfois ñun dañuy égoïste maanaam suñu bopp rek la ñu xalaat te nag képp kuy takk soxna il va falloir que nga conscient ne takkaloo ko sa bopp kase ki ngay takk nekkul sa soxna kase waaye dafay doon di ëllëg bu fekkee suñu borom ba dénk na la ay doom ñu moo doon seen waajur
kon yow waroo xool yow maa Ibra sa bànneexu kase mais itam war nga sóoraale bu la yàlla may doon ne kii moo war a nekk seen yaay ban yaay nag nga leen di wutal moo am importance loolu te nag loolu bu taxawee mën nañ ko tuddee ni jihaadu nafs bu taxaw la xeex ak sa bakkan ndax yonent bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam moo ci jàngal nañu ba leen demee bay takk soxna ñeent choix yi ñooy taxaw le plus souvent muy mun ngeen takk nit ki ndax alalam mun ngeen takk nit ki ndax taaram mun ngeen takk nit ki ndax askan wa mu bokk mu ne itam mun ngeen takk nit ki ndax diine mu ne nag li ma leen di digal mooy bu ngeen di takk leen ko am diine du nag la nga xam ne dañu ko boyal amoo yeneen choix am nga yeneen choix mais nag conseil yonent bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam te nag damay faral di wax ni yonent bu tedd bi muy gën ci professeur kon kooku ay conseils ce ne sont pas des conseils à ignorer si misaal jàngalekat bi nga xam ne mu ngi classe d'examen moom ak yonent bi alayhi salaam mën nañu wax ni ñoo yem li tax ma ne ñoo yem mooy ki nekk professeur en classe d'examen dafay former ay élèves am di leen waajal si ab examen bu mu war a jëm léegi nag bu leen di former dañ koy jox un programme bien défini nekk nangam ak nangam ëllëg mën nañu ko laaj élèves yi kon jàngal leen ci nangam ak nangam moom professeur bi xamul épreuve yi lan lay doole ji moo tax lépp la nga xam ci programme bi la da koy jàngale mais gis nga li may ñàkk xam la mooy génn bac wala BFEM wala genre bu ñu woon ci élèves yi ne ko jàngal nangam élèves yi da siy gën a concentré ndax mën na leen mën na am ay fuite dafa am moo xam nga et tout ça xaaral ma déglu conseil du professeur xamul la mooy génn de te pourtant yaa ngi déglu ay conseils léegi kon naka nga war a def ak professeur bi nga xam ne moom examen bi xam ne lépp lu fay génn examen bi lépp lu fay génn amul dara lu ko si ëmb ndax suñu borom ko moo ko woo ba ci kaw wan ko aljanna wan ko safara wan ko siraat wan ko bésub dekk ba nit ñi nan la ñuy mel ak lan la ñuy jànkonteel bi mu ñëwaatee suñu mu formé ñu jàngal ñu yooyu yëpp kon kooku ay conseils ce ne sont pas des conseils à ignorer parce que conseil yow la en tant que ku xamul mais daf la conseil en tant que nga xam ne mbir bi nga ko biir dara umb ko si kon lépp lu mu lay wax xam na kat te ëllëg incha allah yow ma xiyam dina génn ci épreuve yi kon kooku ay conseils ce ne sont pas des conseils à ignorer kon kooku ba ne la yow maa ngi boo demee bay takk soxna digal naa la nga takk ki nga xam ne am na diine am na une bonne raison ba nga xam ne moo tax mu wax ko waaye foofu itam dafa jar a leeral kan mooy ki am diine ndax ñu le plus souvent buñ leen takk leen ko am diine rek dañuy dem seeti jigéen ñi nga xam ne mu ngi muur ñëw takk ko ne takk nañ ko am diine est-ce que muuraay nattukaay la pour wane ne nit ki am na diine diine ay comportement la diine melokaan la diine ab doxalin la ba nga xam ne dangay doog nit ñi di la xool di xool say jëf di ko nakk ci yow kon lii nga xam ne mooy muuraay benn la si santaane yàlla yi waaye bu moom kese mooy santaane bi yàlla kon nit ki mën naa muuru itamit di am diine ndax nag diine comportement la wax ju rafet jëf ju rafet jëflante wu rafet maandu teey yooyu yëpp diine la léegi nag bu fekkee da nga bàyyi yooyu yëpp am benn muuraay kese est-ce que loolu dina permettre ñu xam ne nit ki diine la te parfois ngeen gis ko waa diw moo doon muuru nangam nangam dégg ngeen ko li mu def déedéet muuraay du synonyme nit ku yiw kon buñ naan naan nit ku yiw nit ku am diine kon ay melokaanam ay jikkoom moo tax ñu lay wax parenthèse boobu mu tëjaat ko kon nag yow bu fekkee dem nga bay takk soxna bul ignorer conseil yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax dafa waxoon démb ci benn xaalis mu ne ñu am na ñaari kuréelu safara yi nga xam ne ñu ngi ñëw mais gisaguma leen benn bi mu ne aw xeet lañu nga xam ne dañuy yor seen loxo yi aw yet bu mel ni géemu nag di ko dóor nit ñi mu ne nag ak ay jigéen yi nga xam ne dinañu sonn waaye day mel ni sonn wu mu ne jigéen ñooñu seen bopp yi mu ngi mel ni si misaal këllu gëléem ñenn ci ñu doon tafsir xaalis bi lañu ne li si yonente bi sam jukk mooy jigéen ñi ñuy tegee ay mees ba seen këru sëx waaye nag am xel la rek am xel moom kenn du ci wéeru waaye li ci am solo mooy leen ci teg mu ne jigéen ñooñu ñu jénga la ñuy doon te jéngaloo keneen maanaam dañuy dëng ba bëri di dëngaloo keneen te yéen xam ngeen ni jigéen bu nekkee société moom bu bonee rek mën na yóbbaale ñu bëri tey sax da ngeen di dégg góor ñi di ko wax nan leen bu jigéen existé woon ñu ñëpp ay wàllu yàlla la ñuy doon kon ça veut dire que bëri ñu ñuy jeng di jëm ci la nga xam ne yàlla gërëmu ko jigéen moo leen ciy dugal kon jigéen jooju da ngay gis ne kon bu jengee day yóbbaale keneen kon yow mi nga xam ne yaa ko tàkk sax mën na laa jengaloo yow bu fekkee nag yow mi nekk responsable nekk mukallaf
xam li baax ak lu bon yow la ko jigéen kooku mën a jëngaloo waaw xale bi nga xam ne moom ko jigéen ko moo ko yar après nag te yow xam ngeen ne en réalité góor ñu bëri léegi yaratuñu loolu dinaa si ñëw sax si kanam le plus souvent xale yi jigéen ñi la leen di bàyyi kon yow ku jigéen ki nga xam ne moom nga war a bàyyi ak sa doom mu war la ko yaral war nga ko tànn moo tax ma ne kon ci xaalis nafs day taxaw maa ngi sa bakken ngay topp booy takk soxna wala nag da ngay xool li nga xam ne moo gën ci yow te le plus souvent nag le choix il est vite fait suñu bakken la ñuy topp waaye nag conséquences yi moo ngi ñëw ci kanam kon ki nga xam ne mooy waajur bi dafa war a conscient ci moom ban cër la am ci doomam il faut que moom waajur bi mu conscient que ne moom mooy doon nattukaayu xale bi waajur foog mu conscient que ne xale bi lépp luñ koy mën ci digal si biti moom lay jël comme nattukaay moo xam lu baax la wala lu bon la maanaam tey xale bi boo nekkoon defal nangam moom automatiquement pour mu xam ndax lu baax la wala lu bon la day xalaat waajuram ndax mu ngi koy def boo nekkaan nangam dafa bon da nga ko war a bàyyi day xalaat automatiquement ndax waajuram bàyyi nga ko wala déet gis nga bu ko waajuram bàyyiwul ak yow loo ko mën di wax indil kay aay indil kay xaris indil kay xasida du la gëm parce que waajuram mooy nattukaay nga gis ne waajuram mu ngi def foo karaw kon bu boobaa li mu wax mooy mbir mi kii daf ma bëgg nekk fi rek waaye dara amu si te nag problème bi foofu la nekk moo tax kon yow waajur bi nga xam ne yaay nattukaayu xale il va falloir que nga am un bon comportement te sax bu ma ne avoir un bon comportement sama xel dafay dem ci lii dinaa xam sa yu waxoon def ne woon yéen waajur yi il va falloir que ngeen xam ne nga jàkkaarloo sa doom nankaan defal li nga xam ne moom laa lay wax te bul def li nga xam ne moom laa lay jëf moom laa jëf sa kanam mu ne loolu c'est un non-sens li tax mu ne c'est un non-sens mu ne mooy xale bi amul tendance ci di jëfe li ñu koy wax mais li muy gis lay dal di jëfe day répété waat li muy gis kon yow waajur boo nekkaan defal nangam te moom gisul nga koy def du ko def kon li nga xam ne yow moom ngay jëf moom xale bi moom lañ la bëgg ko di ko jëf kon yow yaay doon nattukaayam kon lépp looy def ci kanamam da nga ko war a saytu moo tax nag moo doon wax keroog ne bari na waajur sax buy góorgóorlu di jéem a dabaatal ci doomam di ko yóbbu ci daara ji te lépp lu daara ji jàngal xale bi bu ñëwaatee ci kër gi moom moo koy jàngal le contraire di nga jël sa doom yóbbu ko ci imam Malik ne ko jàngalal ma sama doom diini mu dem imam Malik jàngal ko moom xale bi ne ko na nga xam ne lii de ay fen baaxul ab jullit du fen mën na def lépp ba mu des fen ay fen baaxul dem sax ba ne ko fen day yëngal chaise bi nga xam ne moom la yàlla toog léegi moom xale bi mu ñëw ci kër gi ëndaale ne ab jullit du fen ñëw toog am ku fëgg bunt bi koŋ-koŋ mu dem tijji am sa waajur xaaral ma dem xool dem papa diw moo la seet demal nga ne nekkuma fi kii jàngal ko nekk fen baaxul moom waajur ma la demal nga fenal kooku est-ce que kan lay déglu si ñaari yoon oustaz bi lay déglu wala waajuram lay déglu encore une fois waajuram mooy nattukaayam buy ignoré kan duy imam bi lay ignoré waajuram lay topp ci loolu kon yow li nga koy di jàngal ci ay valeurs ci islam yow yaa ngi koy jàngal lu wuute ak moom mu dem ñu jàngal ko ci daara ji ne ko da nga xam ne lii di jëw baaxul misaalum jëw lan la yàlla nañ ndax bëgg ngeen kenn ci yéen génn na àddina ñu yóbbu ko ca morgue ba nga dem ba ca morgue ba jël ci aw yàppam dagg ko di ko lekk ndax bëgg ngeen ko yàlla ne war ngeen seetlu loolu xanaa ñu ne leen loolu mooy jëm ni jëw képp kuy jëw loolu nga nekk di def yaa ngi lekk sa yàpp morom mu dem ci daara ñu jàngal ko loolu mu ñëw ci kër gi gis ne yaayam jëkk a jur nekk référence am nekk idole mu koy xool bët ba nga xam ne bët bu kaawee mu gis ne yaayam mooy toog di jëw kan lay déglu si ñoom ñaar oustaz bi lay déglu wala yaayam lay toog kon da ngay gis ne itamit le choix il est vite fait pour dire que ne kon lépp la nga xam ne ñu ngi koy jàngal ci ay valeurs yu l'islam jàngal il va falloir que yéen parents yi ngeen wane loolu itamit ci biir kër gi ba ci ay wax yu yiw ba ci ay wax yu yiw bëri na la nga xam ne xale bi day répété rek léeg-léeg nag ñu naan xale bi fan la ko déggee mais fu mu ko déggee fu ci kër gi loolu beneen la dinaa ci ñëw ci kanam kon yow waajur bi li nga war a comprendre mooy yow yaay référence su xale bi lépp la nga xam ne yow yaa ngi koy def si la xale bi nattee ndax baax na wala bon na bu ñu nekkee si classe da ngeen gis ne par exemple bu fekkee maa ngi élève bu paresseux day xool ki gën ci classe bi wala ku ko xaw a jege chaque jour kooku bu amee nangam day xool lu ko gën a yées tuuti lu ko jéem a am lu tolloo ak moom lu ko sudde day jéem a xool lu ko gën a yées tuuti
maanaam meilleur élève de classe bi day am 14 wala 16 maa ngi da ngay gis ma naan non kon man bu ma amee 10 rek baax na kon su doon kii moo kii ñëpp te man mënumaa tolloo ak moom mënuma xaaral bu ma amee 10 baax na loolu mooy misaalu xale bi ak waajuram gis nga bu waajuram di am 14 danaa man kon bu ma amee 10 baax na moo tax da ngay gis ne ak sàggante waajuram fu mu yem rek ak sàggante moom du koy gën a yiis mbaa xam waajuram fu mu yem rek da ngay jéem a jege mais du jéem a mës a tolloo ak moom wala kon waajur boobu bu fekkee waajur bu sàggan la nan la doomam di mel nan la doomam di mel kon da ngay gis ne li may gis ne moom lay répété waat moo tax yow bu fekkee bëgg nga sa doom am jikko yu baax am jikko yu tedd am valeur yooyu il faut falloir que yow sa bopp nga inculquer ko sa bopp ba pare kon li ñu lay wax mooy que ñun ñi nga xam ne wala yéen ñi nga xam ne yéenay waajur yi da ngeen xam ne si chaîne de transmission islamique bi si ngeen bokk nii yàlla joxe diine ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxaaba yi préservé ko ñu def mbir mi def transition ba kër ba mu yegg si fii na nga xam ne yow si chaîne de transmission bi nga bokk yow waajur yi ça veut dire que jàngale yooyu yow yaa ko war a transmettre sa doom léegi nag bu fekkee nekkul ci yow noo koy joxee sa doom bëri na ko ñu naan julli mais du julli li tax du julli mooy gisul waajuram du julli lu waajurul accordé importance lan la ñuy accordé importance di julli fajar te yow xam nga ne sa waajur bi nga xam ne moom mooy sa référence mooy sa idole julli fajaram lu kaay la yemale bu fekkee nag lundi au vendredi la moom dina jóg julli parce que daa war a dem liggéey ji kon jógul fajar ndax yàlla bi dafa jóg fajar ndax daa war a liggéey mu jaaree fa julli waale mais yeneen jour nag moom day nelaw ba naaj bi tàng mu yeewu nag julli mais xale boobu boo ko bëggee fonk la julli ce sera un problème pour wane na kon dafa am solo waajur yi tamit valeur yi nga xam ne bëgg nañ ko gis si doomam moom mu amee ko te nag bu ñu yegsee si foofu li ñu waroon def rek mooy jël ba nga xam ne moom la Seydina Luqmaan doon wax doomam ñu transmettre ko te la jiitu Seydina Luqmaan li doon dénk doomam mooy bul bokkaale yàlla nga inna shirka la zulmun aziim na nga xam ne bokkaale ak mooy yàlla bu màgg la bu rëy la kon yow li nga war a jéem a def si xale bi mu jiitu si moom mooy li ñu naan tawhiid fexe ba xale bi di kennal suñu borom azza wa jalla fexe ba xale bi xam kan mooy yàlla fexe ba xale bi xam lan mooy tuuru yàlla yi ak lan mooy ay melam mooy li Oustaz Mouhamadou Sakhir Gaye yàlla yokk ay leeram di wax ni ngeen déglu yéen mbooleem ku nuy woowee ak soppeem si yàlla mi tax ñuy jaamu ngir moo di bóoram mu ne borom jaam bi am na ay mela ya nga xam ne képp ku jóg tey jaamu war na nga xam leen boole ko xam yeneen tàmba loo fi njëkk xamu ne yàlla moo am te mu ji képp ko am ci ak am foo xale bi xam loolu xale bi gis nga ni ngay màggee ci kanamam yow waajuram il va falloir nga wax ne que yow xale bi am na moom sa waajur ku mësul fuuf te kooku mooy rabbul alamin mooy ki nga xam ne moo la moom ko mooy ki nga xam ne moo la bind ko mooy ki nga xamante ni lépp lu ma am man sa waajur moom la mooy ki nga xamante ni yow sama doom sa lépp moom yàlla moo ko yor tant que xale bi comprendre loolu bëri na yoo xam ne boo ko siy jéem a dugal itam du ko comprendre kon fexe ba xale bi dèjà moom mu xam kan mooy boromam xam ban gëdd la yàlla yelloo te benn seetloo ñun dëkk bi ñun ñuy woote woo jullit ñu ci bëri xamuñu kan mooy yàlla xam ne yàlla ban cër la yelloo moo tax dañuy dem ba sax mbindeef ne yàlla yi ñu leen di comparé ak yàlla te yàlla nag li mu doon lenn la amul kenn ku ñu comparé ak moom yàlla la amul cër boo war a jox mbindeef moo mën a doon bu ñuy dendale ak yàlla mais bu ngeen xoolee léeg-léeg ñun léeg-léeg suñuy kilifa diini sax dañu gën a respecté que yàlla man koy wax barki démb rek dañuy gis léeg-léeg ñoom ndaw ñi ñu wut suñuy nataalu kilifa diine def ko suñu néeg léegi da ngay dégg ñun ndaw ñu naan sama néeg tey sañu ma faa def nangam si ak mooy yàlla ndax photo kilifa bi moo fi nekk wala bu ma demee bay def nangam damay jël photo bi génnee ko néeg ba pare ma jël photo bi dugalaat ko ma laaj ko est-ce que bi ngay génnee photo bi néeg bi est-ce que génnaale woon nga yàlla est-ce que bi ngay génne photo bi néeg bi est-ce que génnaale nga ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy bind say jëf mais déedéet kon xale bi il va falloir que mu conscient ci loolu bu si conscient wee nag li nga xam ne mooy ab yaram ak ay tegginam dootul doon la nga xam ne daf koy utal place ndax bu ngeen seetloo ñun yaruñu ndax dañu war a yaru mais dañuy yaru ndax suñuy waajur ñoo fi nekk moo tax waajur bu fi nekkul rek dañuy continuer di defaat li ñu nekk mais moom bu fekkee fexe nga ba mu conscient que ne yàlla nee na inna allaha kaana aleykum raqiba yàlla nee na nekk naa ci aji surveiller kon bu fekkee yow fexe nga ba xale bi xam ne
moom fépp fu mu nekk yàlla moo koy wéttali fépp fu mu nekk yàlla mu ngi fa fépp fu mu nekk yàlla mu ngi koy témoigner moom bu boobaa xale bi yow waajur bi nga nekk fi day yaru nga ñàkk fi nekk day yaru nga nekk fi dem ay teggin nga ñàkk fi nekk day am ay teggin mais nag est-ce que yar nañu loolu est-ce que yaree nañu xale yi noonu déedéet kan moo toog ak doomam di waxtaan ak moom di jëm ci yàlla sax ay détails la ñu ko jàppee te loolu yaa si nampatal xale bi mu am tawhiid xam kan mooy yàlla si na Luqmaan itam bokk na bi mu dénkee xale bi bañ a bokkaale yàlla li mu ko si tegal mooy na ngay rafetal jëm sa waajur ndax kat sa waajur ëmb na la sa waajur bu jigéen ànd coono ci kaw coono mu ne nga dem ba am ñaari at di soog a fer mu ne na kon na nga ma gërëm man yàlla mais itamit nga gërëm say ñaari waajur te xam ne nag ëllëg si man ngeen di dellu mu ne nag bu fekkee waajur yooyu ma la digal nga topp leen ñu ngi lay jéem a bokkaale loo ak la nga xam ne yow amoo ci xam-xam mu ne nag bu boobaa bu leen topp bi est-ce que ça signifie que da ngay dogo ak ñoom mu ne déedéet na nga rafetal jëm ci ñoom te nag nga topp nga xam ne moom mu ngi doon jëm ci yàlla li si am solo kon mooy xale bi itamit dafa war a rafetal jëm ci ay waajuram waaye ku koy jàngal xale bi yow waajur bi itamit yaa koy jàngal naka lay comporté woo envers yow nan nga koy jàngalee mooy parfois da ngay gis parent boo xam ne si kanamu doomam day jànni sax waajuram maanaam maamam maa ngi dafa am doomam day toog muy sàllalu ki nga xam ne moom maa ngi boo ko jur kon xale bi mu ngi lay gis ne yow waajuram yaa ngi sàllalu sa papa yow sa waajur mu ngi ñàkk a teggin waajuram yow sa waajur mu ngi ñàkk a teggin sa waajur góor wala wàllu jigéen est-ce que moom dina faale yow est-ce que dina ñàkk a teggin yow tamit parce que yaa ngi koy jàngal naka la war a comporté wu ak yow parce que ni ngay comporté wu ak maamam day yaakaar nan nga war a comporté ak moom ba nga gis ko am sàggante sax di jëw ay waajuram si kanam ay doomam léegi ban respect la sa doom bi daa après kamaate diinu tuddaal ni ngay comporté wu ak nit ñi rek loolu la ñu lay delloo kon bu fekkee bëgg nga itamit xale bi xam lan mooy gëddu waajur bi tamit yaa koy jàngal te ni nga ko koy jàngalee mooy yow waajuram ngay comporté wu jëm si sa waajur yow anam bu rafet moom xale bi moo koy teewee te xam nan nga war a comporté ak ñoom mais ñun malheureusement société sénégalaise dañ ci complexe loo ci yenn yi maanaam rus nañu sax ñun fekk sa waajur bu jigéen toog nga toog ci wetam wala nga wéeru ci kawam di ko war affection dañ ko rus wala sax nga jekk saay naan sa yaay naan kan yaay booy nit ñi dañ lay reetaan ay yow mag boobu ba léegi foo màgg kanam waajur day màgg man boo wane ne ñun suñu diggante soo day mel dafa war a am rupture te déedéet yow yaa war a jàngal xale bi nan lay war a comporté ak waajuram muy gis amour bi di gis affection bi di gis yitte bi def naa loolu mën naa citer comme exemple suñu responsable Chérif Mansour gis ngeen ko ba tey yi li muy nekk kilifa yëpp ñu wane ko ni mu toog ak waajuram jël ay tànk waajuram di këbësal jël waajuram di ko raxasal ay tànkam xooj ko su ndox mu tànk tout sax di ko toppatoo comme kooku mu ngi lay wan yow doom nan nga war a jàppale jëflante ak sa waajur waaye nag tey nag dañu ko rus ce qui est malheureux beneen bi que sëy naa Luqmaan dénkaat muy julli te wax naa ko sànq boo bëggee sa doom ci julli del julli mu ngay gis si yow di koy jëfe beneen bi sëy naa Luqmaan dénkaat doom mooy rek del digle lu baax di tere lu bon kon xale bi sax ñu ngi koy digle lu baax di ko tere lu bon te nag ku la digle lu baax il va falloir nga xam lu baax kon ku lay xamal lu baax sa waajur te xam ngeen ne am na waajur yi nga xam ne wallaahi lazim atte yi islam xamuñ ci dara kon kooku moom boo xamalee li baax ak li bon nan la ngay xamalee doom mooy li may répété à chaque fois maa ngi li ñuy yaram pareegul mu am doom war ko yar ban éducation la doomam jooy doon di am c'est un problème pour wane la kon lépp la nga xam ni ay jëf la yu xale bi war a am jëm ci waajuram foofu la ñu koy jàngale bu ñu si jëm sax ëllëg moom xale bi bu amee soxna nan la war a comporté waa ak soxnaam yow waajur yaa ko war a jàngal mooy li ma wax léegi si waajur rek mooy ñëwaat ci borom kër yi ñun dañu gëm ni wan sa soxna que ne dañ ko bëgg wan ka affection ngeen baal ma ci kàddu yi ak ñàkk faydaal te nag ñun ñi koy wax encore une fois ñuy ëlbati bu toogaat naan yonente bu tedd bi alayhi salaam bi nga xam ne mooy suñu référence da doon boot soxnaam yow léegi lan ngay def sa kër
ñun góor ñi léeg-léeg comme si dañu ñu tere ñu nekk ay personnes bienveillantes envers nos épouses ci nag déedéet moo wat dana yàlla wax ak rahma cofeet boobu ak yërmande boobu dañ ko war a wane ci lépp ñu koy sentir mais sama gars yi ñoom bu fekkee takkaguñu mën nañu wane galanterie mën nañu wane yërmande mën nañu wane affection mais il suffit que ñu takk soxna dañ ne leen loolu dañ koy bàyyi nga gis ne soxna si bu ñëwee seen si biir kër gi benn yërmande dootuñu ko am ci moom nooy ba day toog nii sax soxna kaas dana soxna si kaay jox ma kaas te pourtant avant ngeen nga koy takk bu dee moom bu daan war a yëkkatil gis yow yaay doon jaay jongee di ko yëkkatil di ko jox léegi nag nga dem ba takk ko mu nekk ci kër gi di jaamu seen soxna sonn lool ci yow nga bàyyi naa foog nga ko war a gën a defee mais déedéet kon yërmande bi xale bi di am ëllëg ci soxnaam affection bi respect bi tendresse bi loolu yëpp mu ngi koy amee à grâce à yow ni ngay comporté woo ak yaayam ci biir kër gi ñun sax lébu min nañu loolu bu fekk ñu si bëri si ñun ba da ngay gis ñu toll comme ñun dañ leen di tàmmal bu ñu nekkee xale ñuy fóotal seen bopp ñooy bàyyil seen bopp seen i néeg ñooy fobeelal seen bopp seen i néeg ñooy tamit tâche ba nga xam ne am na si kër gi ñoo koy defal seen bopp ba ni ñuy màggee loolu day dimbali xale bi parce que da koy permettre mu xam àqu jigéen da koy permettre mu xam jigéen bu xëyee ba jant sa yan coono lay jànkonteel ñun léeg-léeg dañuy yaakaar ne jigéen ñi ay machine lañu da ngay gis sax ku si am soxna bu waree toog sa poussière sa daan naan non gannaaw soxna si dama ko fóotal après dañuy yërmande bi te yow bi ngay fóot gis nga coono yi amul ci fóot kon nag dimbali ko ci loolu te n'est pas dit que am nga ko la fóotal léegi yow léegi fa la neex ngay toog da ngay tilimal noonu la neexee déedéet yërëm ko te ñu ngi koy yërmee loolu daf ci bopp léegi xale bi tàmm nag di fóotal boppam di passé boppam di nangam xam na kon yan coono yoo nekk ci yooyu kon ëllëg bu takkee soxnaam si di ko defal loole dina xam ban coono la ci jël la soxnaam di jànkoonte bu boobu dina ko mën a gën a téye dina ko gën a jox yitte dina ko gën a jox respect dina xam lan mooy àqam ak yelleefam léegi nag lii ab laaj ndax dafa am ay mbir yi nga xam ne mbiru xel la te lépp lu jëm ci mbiru xel chaque jour dama bëgg di xalaatal nit ki ndax sama xel man fi mu yem amaan am na ku ko suut moo tax da ngay wax sa xalaat rek bàyyi keneen ki mu jëfe ak xalaatam lan yow mi nga xam ne bëgg nga sa doom am yar bu baax ndax di nga jël sa doom dénk nga ngeen baal ma ci kàddu yi ab njaalookat mu lay yaral sa doom yaakaar ma ne di ngeen ko jox pour mu yaral leen ko parce que bu ngeen ko koy jox yaakaar ngeen ne li nekk ci moom lay def ci xale bi kon itam xale bi loolu lay daw ndax jottuma ne képp kenn ci yéen ku bëgg am doom da nga xam ne dina am yar bu baax yaakaar ma ne ngeen baal ma ci kàddu yi de di nga jël sa doom nga xam ne ab góor jigéen la nga jox ko sa doom ne ko yaral ma ndax yaa ngi xalaat ne boo ko joxee li nekk ci moom lay defaat ci xale yaakaaruma ne nit ki nga xam ne amul kers amul teggin amul ab yar ay wax ju ñaaw rek lay wax de saaga et tout yaakaaruma ne bu ngeen bëggee seen doom am yar bu baax di ngeen jël kooku ngeen jox kooku pour mu yaral ñu ko ndax bu ngeen ko jox kooku joxtu naa ne la nekk ci moom rek lay defaat ci xale bu fekkee d'accord nañ ci loolu kon nag loolu li muy misaal di ko wëndu mooy tayal gi nga xam ne moom la parents yi tayal ba jël seen doom di nga jox li ñu naan ab tablette wala ab portable wala ab télé ne ko yaral ñu ndax portable bi mu yor télé bi muy seetaan tablette bi mu yor day nekk en contact ak ñi ma fi lim ñii yëpp ndax ñii ma fi lim ñii yëpp xam ne ay ñaaw def la ñuy def ñu ngi ci biir réseau yi yow nga jël sa doom exposé ko ci lu mel noonu ki nga xam ne ab kàccoor la bu mel ni maa ngi di njaaloo ki lu mel di communiquer ak xale bi muy jàngale lii dara garaaw ndax kii mu ngi koy def ñu war di dund normal kon dara amul góor jigéen bi noonu ki nga xam ne làmmiñam dafa fecceeku ba lu ko neex lay wax amul kersa amul teggin amul dara noonu pareil moom ñooñu nag muy nekk en contact ak ñoom kon kooku xale boobu lu muy mel xale boobu bu war a tari lan lay tari kon da ngay gis ni bu fekkee bëgg nga yar sa doom itamit waroo ci ànd ak teel te nag ñun parents yi léegi day mel ni dañu abonné wu absent day gis parent boo xam ne bokk na si li mu gën a bañ ay vacances parents yi nga xam ne li ñu gën a bañ mooy ay vacances ndax lan ndax xale yi dootuñu jàngee école bi ñuy ñëw ci kër yi nag xale boo ko bëggee yar da nga koy approché même bu fekkee mu ngi jàngee école sax bu ñëwee ci kër gi war nga xalaat dal la jàng ngeen waxtaane ko ndax école bi ñun ñëpp xam nañ li fa am léegi yar bi nga bëgg yar sa doom en tant que nga xam ne am na diine parfois lu contradictoire da ngay wax ci école ba
kon xale boobu war nga ko jege et tout kon nekk yow bu fekkee dafa ñëwaat ci kër gi ngay jéem a débarrassé wu si xale bi jëlal tablette jox ko muy seetal la dimbali suba ban yar lay am kon loolu itamit il va falloir que ñu veiller si te yàqute bu bëri xale bi ñuy puus muy dem looloo koy yàq ngeen baal ma ci misaal mi de waaye bu nekkee xale am na benn foo ba nga xam ne moom la naan foo ba léegi sax xaw ma nag xale yaa koy foo ñu tuddee woon papa yaay doom da ngay dégg xale bi koy fooy dañ naan la li ñu gën a yàkkamti mooy ñu ne guddi jot na ba ñoom ñaar ñi nga xam ne mooy papa ak yaay war a dem wéetu ji ñoom ñaar te ay xale lañu bëgg débarrasser sa xale yi tax nga bàyyi leen ñuy def naka sa dul noonu te yéen xam ngeen ne yonent bi alayhi salaam ngir fiire loolu daf ñu doon wax nañu sax ku góor ak ku jigéen am na âge bu ñuy am ñoom ñaar waratuñoo bokk fu ñu fanaan waxuma góor ak jigéen ne même ñaari góor ñi am na fu ñu toll si âge dane ñoom ñaar waratuñoo sax bokku malade bi nga xam ne moom la ñuy sàngoo bu ñu dëgg dem sax ba ne bu ñu tolloo si benn âge ñoom xale yi séparé leen ndax yu bëri yuy xew foofu lay commencé ba si léeg-léeg li ma doon wax sax muy mbirum góor jigéen le plus souvent xale yi xamuñu lu baax ak lu bon kaf yi ñuy kaf mu leen di ëpp doole ba fa li ñuy def duñ ci xam dara yow parents yi nag nga bëgg féete bëgg collecté wala nangam nga bàyyi leen ñoom xale yi ñuy def naka su dul loolu xamoo lu ñuy def kon parent bi waroo abonné wu absent da nga war a chaque jour présent si sa dundu doom sinon rek mu yàqu ba ci yenn yi nga xam ne lu ñu woyofal la xam ngeen ne yonent bu tedd bi alayhi salaatu salaam bokk na ci bàkkaar yu rëy yi mu wax mu ne ku góor ki nga xam ne mu ngi ndiiru ko jigéen ak ku jigéen ki nga xam ne mu ngi ndiiru ko góor bu ma juumalee dem na sax balam yàlla rëbb na leen te nag wa man yal'anillah falan tajida lahu nasiira képp nga xam ne yàlla rëbb na la amul ci kaw suuf la mën a xettali kon lépp lu yàlla na rëbb naa ci nangam li ñu foo yow doomu aadama la raw kon bu fekkee melukaan nangam dañu naan la ci ku ko mel suñu borom bu rëbb na la mais yow war nga ci fekk sa doom mais am na bés ba nga xam ne incha allahu rabbi léegi mu ñëw dans 3 wala 4 mois ñu tuddee ko tam xarit lan la xale yi di baaxoo yow waajur bi yaay solal sa doom ju jigéen solo ñu góor muy dem ci mbedd jël ko jigéen bi solo ko solo ñu góor jël ko solo ko solo ñu jigéen yan nañ ni tàmmal la nga xam ne yow seen bët dafa insignifiant léegi bu oustaz bi ëmbati ko nangam bàyyi la nangam bu ko dégg parce que papam ji ko jur moo ko doon solo ay yére nangam bàyyi ko muy dem ci mbedd mi ngeen baal ma ndax dañuy jàngale ci exemple bi may jël muy écran yooyu ba tey li ñu naan pornographie tey bari na lu muy yàq xam ngeen tey islam bu ñu demee ci alquran yàlla am na ñu mu lim ne jigéen ñi dañu war a nëbb seen taar ba mu des si ñooñu mën nañ ko gis mais yéen xam ngeen ne tey dem ngeen sax ba ñuy yàlla tubb ne mën nañoo gis taar ku jigéen ki am na si ñi nga xam ne am nañu sàggante ba mën a yegg ku jigéen ki fenn ndax ñi yàlla daganal ku jigéen ko wan leen ab taaram ñooñu sëy dafa araam seen diggante mën nañoo war a séqal ku jigéen ki danga mais yéen tey ci réew mi dégg ngeen fi waajur ba nga xam ne àgg na fenn fi ak soxnay doom lu ko jur dégg ngeen fi ne nga xam ne ay mag ak ay rakk lañ yegg nañ ci nangam lan moo ko jur ndax vidéo yooyu doon ñuy seetaan te waajur mi du ci bàyyi xel jox ko portable bi rek bàyyi ko ak moom xale bi dem dëgg xamoo lan lay seetaan yooyu yàqute yi foofu lay jógee ndax boo demee di recherche tey lu jëm ci wàllu boobu da ngay gis ne léegi ñoom ñooñu xam ne loolu compagnie lañ ko tuddee nga xam ne utukaayu xaalis la te lu normal la si ñoom ci nasaraan yi ñi koy def dañuy dund nii comme ñun ñu génn si télé bi ñu leen di interview tout ça ñuy dund normal léegi xale bi nga xam ne kon mu ngi jëflante ak ñoom di leen seetaan lan la koy jural après te xam ngeen ne parfois bokk na seen scénario yi ñuy def muy ku góor ak ku jigéen boo xam ne ay mag ak rakk lañ ñoom ñaar ci ànd xale bi bu lee titre bi gis ne ku góor ak ku jigéen ki ñoo bokk papa wala ñoo bokk yaay tout ça te teewul ñoo ngi def nangam kon est-ce que dina ko garaaw aussi moo tax nag léegi yéen ñi ngi koy gis suñu société bi ay incestat yoo xam ne parce que yooyu noonu ñuy seetaan moo leen koy jural parce que dootul doon dara si ñoom te léegi nag pareil yàlla xam ngay na kon parenthèse la sa doom bañu ñu nga jox ko téléphone portable mais boo ko jox téléphone portable assure-toi à ce que téléphone boobu bañ a nekk li koy lor te nag boo déyoo ak nga xam ne peut-être sama gars yi ñoom informaticiens yi techniciens yi am na lu ngay installé ci portable de sorte que xale bi du mën a dugg ci yenn sites yi même wifi bi sax am na lu ñu koy paramétrer de sorte que site boo bëgg a dugg dañ koy bloqué automatiquement du ci dugg mais yow parent boo xamulee loolu loo see xeetalee sa doom ba si YouTube bii ñuy bàyyi xale yi
xale dafa am lu na YouTube Kids maanaam YouTube pour enfant moom nga ko war a installer te loolu sax est-ce que war nga ko installer en tant que jullit beneen paramètre mais loolu c'est déjà un premier pas pour nga mën a yàq xale bi pour mu bañ yi nga xam ne da ko mën a yàq mu koy seetaan gis ngeen baal ma de mais tubaab yi nga xam ne ñun dañu leen jàppee ne dañu ay nit yu baax ay yéefar lañ ay nangam xoolal ñoom bu ñu fiiree seen xale dañu ko bañ ba bu ñuy bind ab film di ko génn dañ lay defal si suuf déconseillé au moins de 12 ans wala 8 ans wala 9 ans kon moom li muy sàggan yëpp sax mu ngi aar ndawam ngeen bañ ko exposé si yenn yi ndax xale bi am na fu muy toll day copier kon moom li ñu koy jiiñ ñun ak sàggan bi mu ngi préserver ndawam xam ne nangam waroon bu toq si ay noppam ndax bu toqee si ay noppam mun na ko wax nangam waroon bu tabbi si ay bëtam ndax bu tabbi si ay bëtam mun na ko wax waaye nag ñun ñi nga xam ne nee nañu ay jullit lan la ñuy def face à l'homme da ngay gis parfois déconseillé au moins de 18 ans maa ngi am doomam toog ak moom boo xam ne 7 ans la am ñoo koy seetaan moom y a problème moo tax nag bu ñu bëggee yar xale yooyu yëpp dañ koy prendre en compte te tamit parfois nga gis dañuy erreur ci parents yi mooy xale bi dañ naan lan bu fekkoon yéen ñaar yéen a yem yow waajur bi ak doom ji bu boobaa liñ la sant yow moom la ñuy sant xale bi waaye defe naa liñ la sant yow sant ñu ko xale bi ndax yéen ñaar yéen a góole yeneen ci bi alayhi salaam bañ na ko ba ne dane bu fekkee am ngeen doom bu tollu si juróom-ñaari at bu mu jumlee imam nañu ko commencé jàngal julli bu demee ba 9 ans julliwul ñu commencé que ça duur ngir mu tàmm ko kon da ngay gis ne yow liñ la teg teguñ ko xale bi léegi yow bu fekkee da nga am sa doom mu nekk xale bu ndaw li yëpp bu laay di wax naan am sa doom di nga yàgg pare nga naan jiwlee mënaloo ma ko daal maa ko jur waaye mënaloo ma ko daal xale bu ndaw nga naan mënaloo ma ko daal wala parfois xale bu ndaw nga war ko yàq ne yow yaay yow parent bi dafa génn ci xale bi léegi dama koy bàyyi ak xel boppam lu ma def baax na xale bi nekkagul ko mature te nga xam ne boo ko bàyyi ak xelam moom dina ñëwaat xale bi boo ko bàyyi ak xelam day gën a boyal boppam di gën a dem kon kooku bu fekkee dem nga ba ne yow yaay da nga génn da ngay gën a encouragé si ak wante da ngay gën a facilité gën ko bëgg ci loxoy Iblis kon parent du découragé si xale ak lu mu mënti mel na li la war mooy ak lu mën a xew nga def nga xam ne mooy sa wareef leneen nag ñu bàyyi ka nga xam ne mooy loxoy yàlla beneen bi itamit waajur pour bañ a frustrer sa doom ba frustration boobu topp ko ba muy génn ak moom ci mbedd bi dafa am loo xam ne foog ñu éviter ko da bëri na xale yu nekk si biti tey di def ay tooñee moo xam di commenter ci Facebook bi di saaga moo xam di agressé waate wala di sàcc wala di tuux wala di naan sàngara wala di naan sàngara et tout ça bëri na lu koy leen di frustration bu ñu am seen kër la muy man di yéen amaane kenn ku si nekk am na benn xarit wala am na benn xamel ba nga xam ne kooku dugg seen kër ak lu ko rey lay yemaate maanaam kooku balaa moo am jàmm dëgg laa génn seen kër da ngay gis ne bu toogee si jotaay sax du bëgg jotaay bi gaaw a tas day bëgg jotaay bi di continuer ñuy teg ataaya di jëndal suba boo gisee ne tas jot na pour ñibbi seen kër da ngay gis commencé kanamam muy wane ne kontaan mu mel ni këram enfer la fay fekk ji ndax dafa am ñu nekk ci kër yi ndax kër yi parfois du doon environnement bu favorable ci nit ki ba nit ki di am envie toog fa léegi ñoo xam ne bëgguñu dul génn seen kër yi te nag dafa bokk ci li koy jur mooy li nga xam ne mooy ñàkk man bu teg waajur yi dafa am benn borom xam-xam dañu ko laaj ndax mbirum jalousie am na mu ne jarul ngeen may laaj de jàng leen alxuraan lekk bu ngeen jàngee histoire yonte yàlla Yusufa di ngeen xam ndax jalousie am na waaw wala déet lan moo yóbbu woon ay frère am suñu dem ba di ko sàkkal pexe favoritisme am na ci te lekk rek dañu koy gis si kër yi jur ay doom yemaateet yooyu ngay xool ko ci gën a bëgg que keneen bi parfois frustration boobu day dal sax jigéen ñi nga gis parent boo xam ne góor ñi la gën a fonk sax que jigéen ñi di leen nag parfois day jël frustration au delà de loolu parfois nga gis parent boo xam ne doomam ji am alal moom la gën a fonk que doom ji xam ne amul alal bu bëri nag ñu ëlbati ko naan yàlla yow yaa arrasar te paradoxe la yeneen temps alayhi salaam moo ñu jàngal nañu nit ki bi mu gañeegul àddina nekk si biir waajuram foofu la yàlla yebalee malaaka ma mu bindal ñeenti mbir si ñeenti mbir yi mu bind bokk na si ne yàlla foofu la bindee wërsëgam ci kaw suuf kon yow li ngay am ci kaw suuf yow yaa koy décider suñu borom azza wa jalla moo ko yor kon yow waajur yi waroo bëgg sa doom ci muy wuti ji alal et tout ça nga leen di def favoritisme seen diggante ba parfois sax mu leen di jural ci def lu ban
li ñuy wax léeg-léeg naan wax leen ci xale yi ñu bàyyi agressé bi bàyyi sàcc bi bàyyi nangam te xamuñu ne waajur yi ngeen jur ñu leen ci bëgg kon yow waajur bi tamit war nga bàyyi loolu xel say doom nga yemaat leen doxal ci ak mandute ba kër baa nag ñoom kenn du sentir boobu ne frustré nañu ko boobaa nag lépp mën naa dox ci yoon beneen bi mooy léeg-léeg li may dégg mooy ginnaaw waajur yi mën nañ def li leen war yar seeni doom def si ñoom ab yar ak ay teggin mais itamit environnement bi xale yi di nekk itamit de si jouer après xam nga léeg-léeg ñoo xas xale yi naan leen bokk na si liy tas seen sëy appartement yi ngeen di jël 1 2 3 ngeen beru dem jëkkëran jabar beru si appartement génn na turu famille d'accord mais nag situation bu mu mën ci nekk avant nga naan nangam baax na wala baaxul il va falloir que nga analyser ko ba pare ndax situation yëpp yemuñu yéen xam ngeen ne am na ay sëy yi nga xam ne ku ko bëgg mu tëj il va falloir que nga génn këru famille dem beru ci sa bopp du këru famille yëpp ñoo nekk environnement yu favorable ci sëyu ñaari nit mais itamit këru famille du favorable à chaque instant tamit ci li nga xam ne mooy yar doom si misaal Badara day am soxna nekk ci këram am doom bëgg yar doomam sama jàngale islam bëgg yar doomam si fegu bëgg yar doomam si sàmm bëgg yar doomam daal ci lépp lu islam jàngale mais bu fekkee dafa bokk ndey ak baay ak maa Ibra nekk ci kër gi tamit am soxna am doom te maa Ibra moom nga ko diine waxu ci dara yaree doomam kon na nga xam ne noonu la ko neexee est-ce que Badara mii doo am problème bu Badara da teree doomam fecc bu doomam ñëwee di foo ak doomu maa Ibra dañu koy dàcc muy fecc bu bëggee bañ doomam bañ a saaga mu koy tere ci loolu bu ñëwee doomam bu ñëwee ci kër maa Ibra mooy saaga ci kanam et tout ça mu koy dégg maa Ibra mooy def lépp la nga xam te ni yàlla dafa tere ci kanamam kon moom environnement boobu noonu du nit day nuisible par rapport ak yaru doomam ok kon ma tënk ko kon pour wane ne environnement bi nga xam ne fa la ñu nekk le plus souvent dafay jouer ci yaru doom léegi nag bu ñu jógee ci loolu kon ñu ñëw ci li nga xam ne kon nag moom mooy autodiscipline bi ok kon ci tënk ginnaaw ba nga xam ne wax nañ ci environnement bi leneen ne nag mooy ki nga xam ne moom xale bi kon moom moo ciy góorgóorlu boppam mooy li ma la wax sax mooy auto-éducation ñu tuddee ko autodiscipline te nag wax dëgg na yàlla tey on a les moyens maa ngi say waxtaan ak sëriñ bi sànq mu naan man ñi fi nekk ñu bëri jaaruñu daara école française dañu génne pour wane ne jaar école française ne veut pas dire que ne yow waroo am diine parce que ñun ñii tamit jaaruñu daara école française dañu jaar te yàlla dimbali nañu te loolu nag yow yaa ciy góorgóorlu sa bopp mooy ko jumtukaay yi nga xam ne am nañu ko tey moo xam ordinateur yi la portable yeeg lépp nañu ko utiliser ngir jéem a xamal suñu bopp ay chat GPT am na fi yëpp nga mën a communiquer ñu jàngale si dina jàngale nangam ak nangam ak nangam kon nag ngeen baal ma ci kàddu yi yàlla jéggal ñu nga xam ne retiré ci la fi yàlla barkeel kàddu yi ba mu doon njëriñ si ñëpp waa kër Daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin macha allah jërëjëf sëñ maa Ibra waxtaan bi moom fees na del xam naa waxtu wi moo ñu bett wax dañ leen ni thème bu yaatu la te fi nga mujjee dina am solo maa di feeñalaat suñu mbégte rek ci teewaay bi te di la xamal ni tamit suñu attentes yi ñu amoon yëpp mën naa wax ni gis nañ ko ci waxtaan bi wax dëgg yàlla li taxoon ñu tànn la gis nañ ko ci waxtaan bi mooy xam-xam bi donte ni sa oyof rek tax waaye waxtaan bi moom kawe na wax dëgg yàlla te li am solo mooy nit ñi li ngay wax ñu mën koo dégg te mën koo jëriñoo te loolu pédagogie bi gis nañ ko ci bu baax te thème bi ñu waxtaanee doon thème bu am solo ndax yar mooy lépp rawatina fi nga ñëw ci waajur yi ak seen responsabilité ndax dañuy wax ni yarkat bi njëkk wala jàngalkat bi njëkk mooy waajur beneen bi tam mooy génn ci xam-xam ndax xam-xam ci nga mën a xamee yàlla suñu borom te mooy li ko waxee xam-xam bi gën mooy nga xamal nit ki jaamu yàlla xamal nit ki yàlla te loolu li koy def ba tey mooy waajur bi yaakaar naa ni laataa nit ki di génn sax dem di jàngi wala même bu dee commencé naa jàngi waajur moom da ci war a contribuer suñu déggee sa waxtaan ndax lu
lu ñu defar ci biti rek mën na ko yaakaar ci biir kon loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la ci li nga xam ni moom la ñu mën a tënkee rek la waxtu bi rek xaw a gàtt te yaakaar naa ndaw ñi ni ko Sëñ Tuubaa doon waxee ci Razmul Sigaar yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa wa bil uluumi istaxilu fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa shaqaawa tënk na li nga wax fii mooy na ngeen sax ci njub te yittewoo xam-xam te mooy tënku majaalisa shaqaawa mooy li nga wax sànq ci am na ndoo yeeg ñi nga xam ne seen jikko doyu la ngir nga mën leen a jébbal sa bopp kon loolu sëñ bi wattandiku loolu kon loolu tamit day gën a feddal li nga wax rek kon daal xam naa ci waxtu wee xat waaye wax dëgg yàlla bëggoon na gën cee yaatal ak yow ndax bëggoon nañ nga ñëw ci solution yu bëree bëri waaye leneen li ëpp solo yaakaar naa ci ñi doon teewlu dikk na ci waxtaan bi kon daal ñu ngi lay ñaanal suñu borom kàttan la defal la tawfiq may la gudd fan ak wér di jaajëfalaat mbokk yi nga àndal taalibe yi waa Abdoulaye Mbaw di leen jaajëfalaat ci teewaay bi ak ñi nga xam noonu dikkee waaye itam di nuyu suñu mbokk taalibe yi suñu jëwriñ waa daayira Taysiroul Assir ci njiital sëñ Pape Ndiaye di suñu kilifa di suñu jëwriñ di am mbégte lool ci teew gi mu teew ci suñu